pour encourager ñu jox ñu ay diplôme reconnaître liggéey bi ñu defal Sénégal ak Afrique ñu ciy sant nag jiital ci cant bi président Mbaye Jacques Diop ñëpp xam nañ ne patriote la panafricaniste la doomu Sénégal ku bëgg réewam ku liggéeyal Sénégal ñun ñaan yàlla delloo ko wér-gu-yaramam may ko santeem parce que Afrique soxla na ko Sénégal soxla na ko te liggéey bi li ci des moo ëpp li ñu defagum donc on a besoin de lui moom et tous ses compagnons yi ñu gis fii tey yoo xam ne boo leen déggee dégg seen tour xam rôle bi ñu joué ci histoire du Sénégal da ngay comprendre ne ñii réew mi amal na leen njukkal amal na leen lu bare. ñi sant aussi suñu yaay yi ñu fi wane tey yoo xam ne sénégalais yu bare xamuñu leen te yàlla xam ne ba mu méttee ba góor yi commencé yoxi wala xaw a ragal ñoom dañ takk seen sër ba mu dëgër ñoo presque jiite combat bi. donc aujourd'hui tey sagal nañ leen fi ñuy gërëm aussi suñu sœur boobu Diabou Bessane bi rappeler sénégalais loo xam ne waruñu ko woon fàtte ku am baay mu xam nga ne am nga ndey te mënuñu am des pères de l'indépendance te amuñu les mamans de l'indépendance yaayu indépendance Sénégal donc loolu ñu ci sargal jigéenu Sénégal yëpp jigéenu démb yi jigéenu tey ak ñiy ñëw ëllëg donc loolu moo doon cérémonie bi man nag ba ma jëlee kàddu dama ne gars yi ñi yoreen pancarte bi li ñu bind ci pancarte bi tam il faut ñu gëstu ko lan la ñu bëggoon mooy Sénégal moom boppam Sénégal jàmm am fii ba ñu mën a tabax suñu réew construire Sénégal ba pare jom ak dignité bi nga xam ne daf doomu aadama daf ko soxla pour ñu mën ko am man laaj gars yi ak aussi ñu construire Afrique maanaam defar Afrique ba doomu Afrique yëpp nekk jàmm mën a dëkk ci biir Afrique léegi nag ma laaj assistance bi ñu nekkoon salle lan lañ ci def ci loolu est-ce que moom nañ suñu bopp ni ñu ko bëggee woon est-ce que dignité bi ñuy wax mi ngi fii ci Sénégal est-ce que construction nationale bi waa Tambacounda waa Casamance waa Fouta ñi nga xam ne ñooy région périphérique est-ce que ñu ngi jot seen wàll ci Sénégal gëmmu ne ñu ngi jot seen wàll ma joxe exemple Tambacounda boo jëlee Sénégal daf ko ñetti xaaj benn xaaj bi Tambacounda la 1/3 du Sénégal dara amu fa dara lañ fa liggéeyul te lu baax la fa am muy or di fer di marbre di leneen ñu tibb ko indi ko Dakar fii Dakar concentré am biir am ci réew mi yëpp Dakar concentré ko loolu mooy indi problème yi tax ba ay région ne dañuy beddeeku comme problème bi ñu amoon Casamance ñaan yàlla loolu dañ ñaanuñu problème bu mel noonu am Fuuta mais boo Fuuta case ya tabax ya fa nekkoon néegu ñaxu maam 19e siècle ñoo fa nekk ba léegi donc indépendance bi léegi ñu am 60 ans d'indépendance juróom benn fukk at ñu moom suñu bopp lan lañ fi defagum moo tax ma ne nañu toog gëstuwaat suñu bopp xool suñu kii ma ne nag ci biir loolu nañ def attention ay waxtaanu pétrole ak gaz xuloo def ci xejul parce que mën nañu yóbbu fu sore foo xam ne dinañ ko rëccu ëllëg ay réewu Afrique tas nañu ndax loolu xeetu gaz ak xeetu pétrole baaxul neexul mais am ko neex na lool parce que dina yokk koom-koomu réew mi mën nañu dimbale defaroon nañ Sénégal ba ñu amul pétrole ak gaz nañu kon ne liggéey boobu ñëpp tey delloo si seen xel te tamit nguur gi ko yore tey yore pétrole bi gaz di ko gérer lépp lu ci am nañ ko gérer de A à Z dans la transparence absolue bu ci nëbbatu am bu ci réeroo am pétrole bi moomuñu ko ñoom benn Sénégalais pris individuellement benn famille yu Sénégal prise individuellement moomu ko pétrole bi Sénégalais yëpp a ko moom gaz bi Sénégalais yëpp a ko moom loolu moom nag am nga sañ-sañ laajte mbir mi naka la demee naka la ñuy doxalee li ma moom Sénégalais dañ leen war a informer loolu mooy indi calme bi ak sérénité bi ma boolee ci ne affaire nationalité kii fii la juddoo baayam lii la woon yaayam lii bu ñu dugg ci wax yooyu gis nañu ay réewu Afrique yoo xam ne dem nañ ba sore ci gis nañ ni mujjee ñaanuñu yàlla yooyu am Sénégal li ci des aussi ma ne gars yi nañu góorgóorlu koo xam ne doomu Sénégal la jox am fi ay responsabilités yu mag parce que xëy na am benn gis-gis bu différent loo xam ne affaire famille am la vie privée am moom ak soxnaam ak ay doomam ñu jël ko di ko débale ci média yi lu nekk ñu ko koy wax dafa ñaaw loolu dafay tuutil Sénégal te man luy tuutil Sénégal du ma ci ànd dama koy dénoncer fii du réew mu mag la yàlla moo magal Sénégal moo ko magal boppam moo ko décidé judduloo fi Umar Foutiyou Tall Ahmadou Bamba Maodo Malick Limamou Cheikh Ibrahima Niass famille Ndiassane famille Thiénaba famille Pire famille Paal famille Ngumba foo dem Sénégal ba Casamance nag ba ci famille Dramé yeeg foo dem rek shérif yaa ngi fu nekk wala yu ñu fi suul Sénégal presque suuluñu ko fenn donc yàlla moo ñu may loolu may ñu des hommes politiques yoo xam ñoo mos a jiite Afrique Blaise Diagne di Ngalandou di Lamine Gueye Cheikh Anta Diop
ponkal moom nga xam ne adduna bi yëpp a ko naw Léopold Senghor boo xoolee ñoom Amadou Mahtar Mbow Abdoulaye Ly Mamadou Dia li ñu yàlla may Abdoulaye Wade bien sûr ci période récente bi li ñu yàlla may ko pratiquement benn pays Afrique yàlla du la réyal nag yow nga jël ne da ngay tuutil sa bopp man loolu mooy sama xeex ay vie wu jàmbur mariage wu jàmbur divorce jàmbur ba ko ci tongal bay nangu ay passeport ak ay di ko bloqué ak ay yu kenn xamul loolu du Sénégal bi ñu xam du Sénégal bi ñu bëgg na nit ñi teey bañ a jaxase politique beeg leneen te ñu góorgóorlu Sénégal moo ñu gën moo ñu ëpp ñun ñëpp fii lañ ko fekk bu ci yàlla àndee fii lañ koy bàyyee jërëjëf